Babacar Diop nekk maire bu Thiès moom nag ginnaaw émission bi nga xam ne doon na ko amal démb TFM ñu laaj ko question si dossier ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko moom mi di Babacar Diop nekk maire bu Thiès mu ngay expliquer si dossier bi di wax que ne lépp politique képp la mënoon nañu ko yemale si politique jëmul woon warul woon mën a dem si maanaam si ay justice moo leen war a àtte wala déet parce que lu ni mel moom mii di Mame Mbaye Niang ñaata personne la waxal loo xam ne est-ce que waroon nañ ko mën a yóbbu si yoon pour mu àtte leen moom mii di Babacar Diop muy wax que ne lii lépp débat politique la kon dañ ko waroon a def débat kii di Mame Mbaye Niang ñëw leeral milliards yi nga xam ne tudd nañu ne luubal na ko mu ñëw leeral fan la dugg mais pas muy dem di porte plainte ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mu nekk ay kàddu yu leer nag yu mat a bàyyi xel.